bismillahi rahmaani rahim alhamdulilahi rabbil alamin asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh mbokk yi ñu ngi leen di nuyu bu baax di leen ziara di leen indi ak fàttali ci màggal gi nga xam ne mooy waaj ñëw muy màggalu jàmbaar ju sell koo xam ne ku am tawféex la ci sëriñ bi am pàgguteef lool ci sëriñ bi muy maam Cheikh Anta Borom Gaawaan incha allahu rabbi moom la bëgg a indi leen ci ab tënk rek ci loo xam ne taxanoon nañ ko ci ay kayit muy fukki yëf yoo xam ne taarix dëggal na ko incha allah moom lañ bëgg a lim mu ne maam Cheikh Anta moo njëkk a jébbalu ci Serigne Touba ci mboolem askan wi moom la Serigne Touba njëkk a jox ab dëkk moom la Serigne Touba njëkk a seexal moom la Serigne Touba njëkk a jox loxo bi mu jugee ci tukki bi moo njëkk a mool xasida Serigne Touba yi jox ko moo njëkk a jox sëriñ bi hadiya moo njëkk a jox sëriñ bi bandi alquran moom la sëriñ bi njëkk a yabal Poroxaan ngir seeti barabu soxna Jaara ba moo njëkk a def ci jumaayi Touba ji lu jóge Madina moo njëkk a woote màggal gu ñuy fàttalikoo sëriñ bi kon yii fukki yëf la yoo xam ne maam Cheikh Anta am na ko xaas ci digganteem ak Serigne Touba yàlla nañu ko sunu borom ba dollee fayal bi barakati Cheikhuna Cheikh Ahmad Bamba Xaadim Rasul wassalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu